ci TV groupe Sopo Faro na ngeen dem abonné ndax mu jëm kanam seen image lerna ta seen son ya setna ta seen sik ba siwna ñepp ñoo ko xam ko am lo dafé ñal bëgg lool mu siiw wal Sopo Faro ñepp dañ ko xam groupe Sopo Faro TV ma tari yatina moy TV groupe Sopo Faro di sak ci yow rek bo abonné gun nga abonné te di post class di notification bi video buñ do ci billahi minas shaitanir rajim wala hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa qulul aqdata min lisani yafqahu qawli nu'inukum wa nunu anfusina jami'an bi'ululi aza sahr mubarak sahr ramadan allazi nasala fihi alquran a'adahu lahu alayna wa nahnu ala sirati mustaqim bokki ñu bokkal yalla ñu ngi leen di nuyu bu baax ci sunu site bu mag bi ne ko groupe Sopo Faro TV ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen di dalal di leen wax marhaban bikum ahlan wa sahlan fi hadha almakan mubarak مكان لتصوري في محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم ومكان لتقويم أخوة الدينية والإسلامية نولين دي ندوكل بباك دي ندوكل سنو بوكو سويرو نغنلوي سويرو مغوي سويرو تياو بي ويرو يقمنا ويرو بري نغنل من ناني سال جي نك تي اي نغنل تي اي تياو بو منو نكو تاك جي لرك دنگاي ديم خوز بفاسا كاتنيام رك تبارك الله تبارك الله غباي نينين نيو كونتيني ñu ngi sant yalla bu baakha baax nak ci bis bu mag bi ci bis bu tedd bi tomber mu nek ci wër wi xamne moy sayyidul suhur moy wër wi xamne wëru ngeenel la wër wi xamne wëru tiyaba la wër wi xamne wëru barkel la wër wi xamne tamit wëru ijab la lepp lo ci ñaan sa borom subhanahu wa ta'ala budul soxla bo xamne du soxla moy yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala den la ko defal mbokk ñu bokkal yalla ñu ñewon yeen tay si waxtan koor ay nga xamne manam yata'allaqu min fawaidi nafi'a ay nga xamne aajo na si ci ay njariñam bi ci ñak waxone dañ wax ana lan moy koor ndax do ma rew lepp lo xamne yaangi ci war nga xam li ngay def ni lan la ndax yalla bam ne jaamu len way def ne xam len ma ñak ngeen may jaamu kon yalla boko xamul do ko meuna jaamu dang koy xam pare do koy jaamu te do ma rew lepp lo xamne yaangi koy topu di si joxe ci doole war nga xam li ëlëk nata jey lan la ñu ñëwoon yow manam si ñetti tombu waxoon nañ ñi leral ana lan moy koor ak ñu wax manam naka lañuy woré ak koor tamit ñen gëneel la am kon mu nekk manam ñetti tombu yoy mo nekkon suñu mawdu'u tay bi mu ngi laccé mi né ana lan mo nekk li nga xam na moy koor koor buñu ko waxé nekk na lo xamné manam ci loha boko dege manam moy at imsak imsak na buñ ko waxe manam bu fekke na ci loha la moy nek lo xamne manam japp wala manam lo xamne comme luñu bayyi waye manam bu fekke na comme ci koor la manam kon liñu wax moy atarku moy manam bayyi boko dege non nga xamne kon ñi xamne tay muy leral li nga xamne muy alzaum moy koor sama koku nak fexlu la sawman masdar la wasiyaman batay masdar la limay wax ni lol la borom grand mère wax menena bo beugé xam lan moy koor fi lughatan ci lugha koku nak manam mutlaq al imsak moy liñu tuddé lo xamné manam bayyi ana lan ngay bayyi koor bu ñëwé ba ganasi amna yo xamné yu bari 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 boko do def ci wéru wéru koor sa diiné nanguna ko ak bindé wo wéru koor fi na sa diiné nangotu ko ata ba ci soxna ci nga xamné def la lew dongu tay bo tuké sunu du wéro koor nga ñëw fekk ko té amul bénn ngant waxtu boko soxla mën nga nekk ak mom té tiyaba rek nga ci am waye bu dé wéro koor lu mëna lew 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 nga nekk ci koor bo ñëwé may la nga séx ak mom le and ak mom ndax lolu boko défé jaalu ci bëcc gu wéro koor ci lo xamanteni nga def ko lo xamné ci lo xamné lo tay la koko manam nekk na lo xamné dang koy kafara ñaari wéer kon bokki ñi xamné kon koora ngo buñ bëggé xamné lan moy koor dëgg ñëna bo woré amna yu bari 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 manam dañ la ko téré nga bayyi lolu
sa bakkan bi nang ko fek ci yu bari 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 yu ci bari yo xamanteni manam man la jural li nga xamne moy galan kor sa koor gi ni jël ci ben xisse bu ndaw sayyidatuna maryam mo nek nga xamne yaay isa ibn maryam ni jël ben xisse bu ndaw taxul ñu juk sax waye na xeyna waxtaan wi amna ci tomb bo xamne mom fo mu ñew ci mu ngi fatale ko bi mu nekké ay nitam ci jamono dafa ben beure bo xamne fal daan to di jaam borom subhanahu wa ta'ala di ko wetal bi mu démé ba ben jamono li nga xamne mom lañu wax jigen bu ko dikelé muy ngant mo xamne do to meuna nekk ci juma ji sele génné beru dem nekk ci benen côté amma ba fa nekké ben dir bu xawa gatt mu soob yalla ci dogalam mu dal di ko yebal xamne daf ko bëgg may doom bi mu ko défé mu yebal jibril mu ñew dal di ko ñewal bi mu ñewé ba yex ci mom fekk mu ko fekk sa all ba ci tank bu gatré mu ñew taxaw na téma jakarlo ak mom mota alqur'ana fa arsalna ilayha ruhana fatamasala laha basira manam bi mu ñewé dafa ñew taxaw ko na téma melni jëm doom adama maryam bi ko xolé fekk bobu jamono amon na benn goor gu nekk fofu sa dekk ba dañu waxon dafa say sayon lool da dan dem ci all bi dim fekk jigeen ñi manam di leen ni yakataane ki ñu démé non bi mu ñewé maryam dal di ko xol ne qalat inni a'udhu birahmani minka in kunta taqiya minako da magi mudisi yalla mi nga xamne moy borom minde fi su fekke ne jëm jima gis moy ki nga xamne mom lañu wax ne mo ñew ci all bi di togn nit ñi mu dal di ko wano ko inna ma ana rasulan li abi lak qulama zakiya maryam dal di yemu ne ko wa ko xamanteni nak ne may maye dom ci ko xamanteni walam yamsatni batrun walam aku baqiya man de nak lay amé dom te minde jeguuma te awma borom kër té nekuma ko xamné damay taxawal la ko jibril dal diko tondé ko lol dal alay hayinun la lu yomb la sunu borom subhanahu wa ta'ala maryam bim amé dom ba paré ci tank bu gatré né damay déllu wat samay mbokk ba mu ñëwé ba yexi yalla dal di dugal ci xélam mi né ko buñu démé buñ la lajé fo jëlé li ndax mu ngi xalaane suma ñibé ñu né maryam kat amna dom té amul borom kër amna dom té amul ko xamanténi jëkëram la légui li fan la koy lay ci la ko yalla wax né ko sa wax dal moy len faquli inni nasartu lirahmani sawman falan ukallima yawma insiya kon lo lim ci meuna jangale moy ki nga xamne tay bu woré tay yu bare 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 maam daf koy bayyi tay bo woré mayu la ngay xulo so woré mayu la ngay ciow so woré mayu la ngay dag santé ala wa qawlu suri wa sa'adatu mayu la tammi ngay waxe chaahan mayu la tammi ngay sédé sédé yo xamne amo ci ben xam xam kon bokki manam mu ngi xamne kon kep ko xamne da nga wor salamine wi nang ko tank ci yu bare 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 li nga xamne wax ju ñaar la nang ko wotandiku sa kent lay katan te teme nang ci ragal yalla deug deug yi ragal yalla ndax koor ragal yalla deug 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 mo koy motali waye bo ragul yalla mëno koor santane ko comme niñ ko digale kon bokki manam maryam loolu lako yalla xamal ne ko kon ku wor du dag sante te ku wor du wax te ku wor tamen du xolo bi mu ñewé biñ ko laajé mo amul len luy wax ndax daf ne falal u kallima yawma insiya tay duma wax ak ko djuk do ma dem duma wax ni ndax inni sa'im dama wor tay kon motam mu jangale na manam ki nga xamne tay dafa wor da fay baye lepp lo xamne wax la bo xamanteni wax tiaxan la ak lepp lo xamne manam cede tiaxan la buñu waxe koor nak moy ay imsaku anil kalam wa sawmi fi sare manam ki nga xamne tay dafa wor manam japp gi may japp baye gi mi baye wolis mbollem len lo xamne manam wax la bo xamanteni tay da koy galon koor ci kooram do ma adam tay bu woré worul saga su woré warta wax ju ñaaw do ma adam bo woré demal ci juma fi ñi tafsiré nga tok diko deglu wala nga tok ak goor go xamanteni mu ngi lay waxtanal ci sirati nabi sallallahu alaihi wasallam jangale la ka dunu yaronte bi sallallahu alaihi wasallam jangale la mak ñu bax ñu jangale la saabu yu bax yi amalu lepp bu fekke ne tanku nga ci te amoko nga def li nga xamne moy zikrullah bari lo xamne yaangi tuddu yalla salaame ñu baaxa baax kon mbokk yi nga xamne koor ngok yi bokk na ci li nga xamantene moy xamne li nga xamne moy azawm moy koor koor na buñ ko waxe nak ah moy nga bayyi lepp lo xamantene da fay wuris li nga xamne mëna dag sa koor tay bu fekkene tay bo woré tok sa neek yaangi nek sa téléphone di manipuler yaangi nek sa téléphone dugg ci li la neex wala yaangi japp sa téléphone dugg ci li la neex wala yaangi tok di xelat lan lo xamne da fay jural banex te man nga di xelat ba li nga xamne banex jural na la nga dem ba nga xamne genné nga li nga xamne tay bu baye ko ci yow ndax man ñu bo deg ñew tay bu baye ko ci doomu adama li tax ñu waxuñ ko jappal
li taw wala dama nga raxas ko rek ñew tok manam yaram bi yep ko yeb kon ni ko yaram bi yegal doore mota ni digale na nga sangol nga xana moy sangal farata te kon ba ke xam tay dafa wor na wat ni ko tok ak jigen na wat ni ko tok di xalat jigen na wat ni ko tok di jota ak jigen ñu bare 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 kon mbokk li nga xamé li yep tay bo woré nek na li nga xamné nang ko wutindiku wolis mu lay dagul li nga xamné mbokk yi manam moy sa koor tay do ma adam yu tay bu woré di xalat lo xamanteni manam bokkorom dag koku na xamné manam bis bobu nonu dana sangu kont na koor waye bu koor ka passé day kafara dana wora ñaari ñaar dana wora ñaari ñaari ña juroom ben fukki fan lay wora dal di kafara lool nga xamné moy bis bobu kon ba ke xamantene tay dafa dag ko rap te tayiko ngir top li nga xamné manam moy banexu bakanam koku mbokk yi bu ko defé day kafara wor li nga xamné moy ñaari wër ak ki nga xamantene tay dafa tolli ci koor yalla may nako katan yalla may nako wër geeram bo xamné mën nako woré top dalu lu banexu bakanam wala sama liggéey mayul ma wor wala tapale tapale yo xamné ciaran yo xamné tego ko fenn mbokk yi loona boko defé ñene ci misal bu gatt lañ ko mëna atté ki tollu ci wor wara wor té wor ñina mu ngi melni ki nga xamanteni tay rayna téméré yonent yo xamné yalla mo leen yoni ak yaar di nga xamné mo su ko jur ko mu and ak mom ba sa kaw kaabatullah moy neeb gëna tédd ci kaw suuf mu and ak mom ci kaw neeb bop seyfa ak mom ñina koku mo upp yaakar du ko aljana ki nga xamné dafa tollu ci koor té wor kon bokk ñi xamné manam koor nek na lo xamné lu magla ci yalla ñina koor fa lay commencé min min tulloy fajiri ila qurubi samsi jëm ba nga xamne moy feewu jantaba bi niyati taqarrubi ila allahi ta'ala mu nek and ak yene bo xamantene daf lay jéggelo sa borom subhanahu wa ta'ala budé koor na koku na rukun min arkan alislam ponk la bok ci li nga xamne manam moy ponk islami kon bokki nga xamne manam koor mu ngi nonu sunu borom subhanahu wa ta'ala mo ñu ko sante jaamu yalla yépp ci nek amna intermédiaire wa yalla ba ñëwé bi nga xamne moy koor dafna koor man yalla mako mom makoy fay sama bokku amul ben intermédiaire tay julli ni mi for for waxtu nga xamne ya nga taxaw di julli so julli ñene ci misal bu kat dañuy yebal ben picc mo xamne mu ngi baye ko asaman dal di rafet lool wex dar bo ñewé bo julle julli go xamne julli gu sel la julli go xamne julli gu lab la julli go xamne julli gu dal la su paré dañ ko koy yeen mom dal di ko yeb li nga xamne moy asaman yi bu ko sa borom su fekkar ya nga julli julli mo xamne dang koy kepp keppal julle ko num la nexé mu ngi melni comme ñene picc mo dang koy japp dal di sukk ay dun ko ba mo seen wéci mais ni nga ma toroxalé ni yalla nako yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala toroxalé kon bokki ñi xamne manam te lool yépp ci nek amna intermédiaire waye koor mom yalla daf né amul xaaral bi sangam xamul xaaral bu heure sangam liggéeyal wacc rek yalla dal di la fay li nga xamne manam moy sa liggéey ñi ne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi wax mi ne ma ngi gën ci ki nga xamanteni sama bakkan mu ci loxo moy sama borom subhanahu wa ta'ala mine waaji nga xamne tay dafa wor ba ngone tay doomu adam bu woré ba ngone gemeñam amna ben odeur bo xamne mu ngi koy genné ci gemeñam tay bu ko défé mom bu jakarlok doomu adama manam du mëna jakarlok mom sax diko noy waaji nako yunus sallallahu alayhi wasallam xet go ngay wax tay bu ko doomu adama baye ci gemeñam muy dégasse odeur bo xam tay neexut lool mom manam ban ngeri li am mine xet bobu ñuy wax dé mine mo gëna tay sa yalla mine rexi misk manam ci xel gi nga xamne mo gëna tay sa yalla muy waaji nga xam tay dafa wor ba ngone to ba waatu 6h japp 19h mine gemignam odeur bi nga xamne mu ngi koy genné mom ki nga xamne dafa wor manam mo gëna neex sa yalla parfum bi nga xamne mom lañu wax misk kon bokki nga xamne manam koora ngo bari na yo xamne aaju na ci yu bari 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 waye ci tekk bu gatter nga xamne lolu manam moy azawmu muy koor ci sunu gatt xam xam ak ñak fasa ñu jaar suñu benen tombe bi mu ngi jangal mi ne kayfa nasu naka lañuy woré ki wor ana yar comportement la mëna def bam wëral koram ana lan la mëna def manam bam yakal li nga xamne moy koram kor na buñ ko waxe bis bi nga xamanteni gis ne li nga xamne moy wër wi ndax nekul kor suñu rek la ñaké kor yi bari nañ fi waye façon kor biñ am ñun rek ñoko am ndax yalla waxon ci alquran ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba lil ladina min qablikum la'allakum tadhakkarun taqilun yalla mina man yalla ma dogal ci el koor comme ni mako faratalé won ci seeni bayyi ak seeni nijaay ak seeni tantay lolou buy ko wax ci misal bu gatt moy koor yi nga xamne jitu nañu fi
yalla min amana bu ngeen ko defé non di ngeen ragal li nga xamne mo seen borom subhanahu wa ta'ala amana bu ngeen ko defé non di ngeen xelu yalla ñu ne ko corde mit na xeyso bo ngor do lek do nan lool ana la nga ci xelat min ayaman mahduda fan yo xamne fan ñu lim la rek way ñu ne ko yalla ki nga xamne tay bu woré su febaré ana lan mu nga xamne moy nek daanam mine far yo xamne fa ñu lim kessé la té ki nga xamne tay dafa dem bay tukki mané ko mo dag koram bu ñibsé dal di fayal nga xamne moy koram ak ki nga xamne dafa febar tay bu woré amna li nga xamne manam mu nako andi li nga xamne moy galankor koku mané ko mo dag koram ba wër géram ñu mu dal di continuer li nga xamne moy koram bu féké tay da ngay tukki ñene jappal dir bu nga xamne yang koy tukki fan ba nga xamne dag ngoko nang ko japp xamne ko rek dago na ci lu toll ci ben fan wala ñaari fan su fekkante da nga febar mu leeram tay bo wara di nga am galankor mané la nga dag goowula kor japp fan yi nga xamne ñatt mako wor bu ko ge passé nga dal di ko fay ndax kep ko xamne yor nga fi bor te fayo ko yowmal qiyam di ko wor sa kanam yalla te kor gogu mo gëna metti fuf te ki nga xamne tay dafa dag koram te tayiko ngir takko di nga xamne moy banexu bakanam ñina yowmal qiyam bu woré ba ngon yalla lim koy jom mu di ko ndogo ndax fi bo woré ba ngon li ngay jëk def moy wul li nga xamne moy ndox mu set dal di dog wala wu tandre ma ñina koku bu woré waxtu bu ñëwé limuy dogo moy dëtt ñi nga xamne ñoo nekkon jaalo kat yi dëtt joy lay yalla jël diko joxone ko li moy sondogu su ko naané muy dag li nga xamne moy ay buditam di yel walbeut li nga xamne moy ay buditam té bobu amul droit ñakkon na ndax fo fa duggé nak suma la yamutu fiha wala yahya yalla bu bo do ma dama duddé da fay nek digënté di ak dundu ndax bu dé ñëna wéssu dutu yeek metti kon mo tay yalla duma ko ray té duma nek ko xam da fay dundal da fay nek ci li nga xamne moy digënté bi rek kon bokki ñakane manam koor ngok wacc na ki nga xamanté dafa fébar koku manam na japp fa ni nga xamanté ñak na ko wor su ko ko passé mu dal di ko fay ak ki nga xamne bis bi nga xamanté da fay tukki tukki mo xamne tukki mu sori loolu koku bobu mën na ko dag japp fan bobu bu koor ki passé mu dal di ko fay waye wax nañ ni ki nga xamanté tay tay dal dafa dag koor to tayiko koku mom na xamne manam bis bobu ko continuer tamit dana wora li nga xamne moy ñaari wër dal di ko kafara bis bobu su ko defal yowmal qiyam dana ko jël li nga xamne moy ay mbugal mune lacc rena naka lañuy woré wax na li nga xamne asaw moy koor waye naka lañuy woré